أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذوي الرضوان والتمكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الدين. mbokki jullit yi mbokku taalibe yi noo ngi leen di ziyaare di leen wax ne ñoo ngi ñëw ci ñaareelu émission bi nga xam ne mooy Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci bëgg gi mu ko bëgg ak sëriñ bi ni mu tànnee nekk liggéeyalukatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam tagg ko ci ay xasaayid yu bari yoo xam ne seenu lim bari na lool ba kenn mënu koo takk. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam lu ci waay wax rekk daanaka du doy ndax sëriñ bi wax na ci lu ne ndax wax jooju mi wax ne wa huwa alxabibu allasi min ajlihi xuliqat xalaayiqullahi kal amlaaki wal bashari wa kas samaawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri misla riixi wa sajari. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppe bi nga xam ne jëmmam ngir moom la yàlla bindee malaayika yi. xam ngeen malaayika yi yu ay jaami yàlla lañ yoo xam ne yu yéeme yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf leen bind ñoom ay jaam lañ yoo xam ne duñ mooy yàlla mukk duñu lekk duñu naan ca ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bind leen. waaye mbindee fi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax yàlla ngir muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bind mbindeef yooyu. waaye asamaan si bu doon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tamit du ko bind ak suuf si ak jéeri ji ak géej gi waaye ngelaw li ak garab yi ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tax ñu bind leen comme ni ko Seexul Xadiim waxee. wa haakasal jinnu aydan ma bahaimiha wa kal jamaadaati misla nabti wal xajari. li nga xam ne mooy jinne ndax ñaar ñii rekk la yàlla bind na binduma leen lu du ñu jàmm wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. nga xam ne doomu aadama ak jinne yàlla binduñu lu dul ñu jaamu ko. jinne ak nit ngir jëmmam jooju sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bind leen. ak bahaayimi yi nga xam ne mooy xar yeeg bëy yeeg lépp loo xam ne amut xel rek sallallahu alayhi wa sallam moo tax sunu borom bind ko. ak jamaadaat yi mooy lépp loo xam ne amut ruux lekk sallallahu alayhi wa sallam moo tax sunu borom bind ko. ak gàncax gi ak garab yi lépp ci ak tedd nga am ci ak mbaaxam moo tax sunu borom subhaanahu wa taala daat koy def. min nuurihi kullu nuurin saatixun bi sana nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamari. leeruk sallallahu alayhi wa sallam bépp leer ci leeram la bàyyi ko. leer goo gis muy tàkk moo xam leeruk biddiw la moo xam leeruk jant la moo xam leeruk weer la moo xam leer gu mat doon ba ci làmp yeeg yépp ci leeruk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la bàyyi ko. moo tax Seexul Xadiim radiyallahu anhu wax ne madaxu rasulullahi saara li silax niltu bihi xayra salaahin wa falax. nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj nekk sama ngàndaay man Sëriñ Tuubaa. bu ma dee ngàndaayoo waaye du jaasi du paaka du xepp du leneen mooy tagg muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci laa amee ak mbaax ci laa amee ak texe ci laa amee lépp lu ma bëgg ci àdduna ak àllaaxira. wax na ne xubbi lahu taharani min danbi wa qaadali amna wa ala jambi. nee na bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma laabal ci lépp loo xam ne ay bàkkaar la.
xam ngeen gaa yi yàlla yi nit yàlla yi baax yi la ñuy tudde ay bàkkaar ñun mooy suñu ay jëf yu baax. comme nee na bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko laabal ci lépp loo xam ne mooy bàkkaar ca moo ko wommat ak kóolute ca moo bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo yëkkati wàllam lépp ba lépp yëkkati ko. sëriñ bi wax na ne tamit nifaali wa ibqaa'i wa fawsi bila ana bi kawni qadimal Mustafa tatabayanu. nee na may yi ngeen gis sama may yi waaye des gi ma ci des sama lépp di dox sama mbir yëpp di baax texe gi ma texe mooy àddina ak alaxira li ma ko may lépp mooy nekk gi ma nekk di liggéeyalkat yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo may loolu. mu daane kooku ki ma may sama may yi mooy muhammadun mumajjadun muammalun mufaddalun mujammalun mukammalun muhammadun afdalu xalqillah mutii'u huwa mutii'ullah. nee na kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla teddal moom la lépp liy mbébét ak yaakaar ci moom lañ ko yaakaare waa mooy lépp luy ngëneel ci moom la daje waaye lépp lu ab taar ci moom la daje ak mat. kooku mooy gën gi mbindeef ca képp ku topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla rek nga topp ndax sunu borom subhaanahu wa taala daf ko indi ci mbindeef yi mu nekk yërmande ñeel mbindeef yëpp. kon lépp liy tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko làq waaye lépp li ay ngëneel ak mat rek ndax mooy huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wa mislu xattu lam yura walam yura fi seemi comme ni mu ko waxee ci Jazbu Qulub. moom moo gën a mat ci mbindeef yi moom sallallahu alayhi wa sallam waaye gën leen a mat ci jikko gën leen a mat ci taar. am kemam nag kenn du ko gis mukk ku mel ne moom it deesu ko gis ci ak jikko ju rafet. kooku de mooy nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaarin saadatil xosari. kooku mooy nadbun mooy ab sang moo tedd waaye bàyyi ko fu tedd ñu tedd ñooñu bàyyi ko fi tedd ñoo xam ne ay tànneef lañ ci sang si yi nga xam ne mooy ay jamonoom. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo dee topp ay maamam ba ca aadama ñoom ñëpp ci ak buumu sëy lañ dencante. moo tax mu sunu borom tànn ko ci askan woo xam ne askan wu sell la askan wu set wecc la. moo tax ñi mu càllaloo ñëpp rek ay nit yàlla lañ ay nit ñu baax lañ ñoo xam ne kenn ku ne ci ak buumu sëy lañ la takkee. moo tax sëriñ bi ne comme kii nga xam ne yàlla moo ko tànn mu tedd mu sell man de sëriñ bi wallazi la azalu dëhëra maa di xaw xirsan ala zikri maa qad xaasa min siyaari. nee na man de duma dañ mukk di ko tagg waaye tagg goo xam ne fu ma toll damay ànd xër ci tagg gi ma koy tagg waaye nag di tudd li nga xam ne làq na ko ci ay jikko ay siira yoo xam ne yu tedd la yu baax la. kon jamono duma taayal mukk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu wax nag loo xam ne lu yéeme la mu ne laa qasda addi lesi qad xaasa min sharafin li anna dalika aya kulla muftakirin. nee na boo leen gisee may tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jubluma di liim li nga xam ne làq na ko ci tedd nga déedéet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen a yim làq ak tedd nga yi mu làq képp koo xam ne day xalaat rek lott nga xam ko ndax mooy koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala li mu dëxëñ ci moom moo bëri ba bëri lool ba awliyaa yi nit yàlla yi képp koo gis rek la mu am mi ngi ko tànqee ci géeju Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sëriñ bi ne li may tudd lépp jéemuma di lim li mu làq ci ay tedd nga ndax képp koo xam ne day xalaat ay tedd nga yi sallallahu alayhi wa sallam mënoo koo lim. moom nag li ñuy wax yàlla daf ko cërale moom sëriñ bi li ñuy wax taxsiis suñu borom daf ko jagleel jug gim jug rek wuti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la xeemeemem la ak bëggam la ak ndimbalu yàlla waaye fekk ne ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci sunu borom subhaanahu wa taala Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nekk ab liggéeyaa konam nga xam ne ki nga xam ne ñëpp bëgg nañu jug liggéeyal ko ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal mu ne maa sàkku diw mu nekk sama liggéeyaa kon loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax mooy ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkk fa suñu borom man ma nekk ab liggéeyaa konam
mooy wax jooju mu nekk ca wax ji nekk ca wakaana xaqan ala lasi talaba kawniyal xadim nga xam ne su moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku man ma nekk ab liggéeyaa konam nga xam ne loolu lu rëy rëy la ba dem ba sëriñ bi wax ne zinatu zahiri wa batini maa kawni xadiman lahu mutabia nee na man sama taar biir ak bitti mooy nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jël sama tànk bi teg ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn ku ne da nga solu lu rafet di wax ne lii mooy sab taar waaye nee na taaram biir ak biti mooy nekk liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunnaam si nga xam ne moom la rëdd mu jël tànkam boobu teg ko ci moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mu dem ba wax ne muhibbuhu fi raxatin wa nicma mubghiduhu fi fitnatin wa niqma nee na bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku koy def yaa ngi ci noflaay yaa ngi ci ay xéwal boo bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foo toll suñ borom dana la noflaayal sa dund du metti mukk sa dund dana yonam sa dund dana neex sa dund du xat waaye ci ay xéwal ngay nekk yoo xam ne yu lëw la yu bëri la ngir bëgg gi nga bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ki nga xam ne dafa bañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam fu mu toll ci fitna lay nekk ci naqar ak dund gu xat waaye fu mu toll tamit ci ay mbugal lay nekk mooy mbugal moo xam ne da koy gis fii ci àdduna ca ëllëg bu génne àdduna lay mbugal moom di gën a tar kon yàlla nañu yàlla bëggloo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ bi wax ne bi xidmatil muxtaari sirtu bishra lil anbiyaai wa rasuli ahlil busra nee na liggéeyal gi may liggéeyal al muxtaar mooy ka ñu tànn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci laa mujj nekk mbégtem anbiyaa yi nee na liggéeyal gi may liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa mujj nekk mbégtem anbiyaa yi nag dañoo wax ne bu ñu xoolee yonente yi anbiyaa mooy ñi nga xam ne am nañ nubuwa sol nañ leen ba mu fees ar rasul mooy ñi nga xam ne am nañ nubuwa pare ñu yónni leen ci nit ñi lépp nag boo leen boolee muy 124000 Seexul Xadim radiyallahu anhu nee na liggéeyal gi may liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa mujj 124000 yonente yooyu ma nekk seen mbégte waaye nag ba pare ambiya yi nga xam ne am na ñu sol bañ fees ci yónni ñu leen am na ñoo xam ne yónni nañ leen sëriñ bi nee na ñi ñu yónni ak ñi ñu yónni wut ñëpp maay seen mbégte man Seexul Xadim li ma may mbégte moom mooy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na fu mu waxaatee ne bi xidmatil muxtaari waddat ni sihaab mahal malaikati turran bi istihaab nee na ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la ma saxaaba yëpp soppee saxaaba yi àndaloon ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye waxuma la saxaaba yi sax malaayika yi sax dañ maa sopp ci liggéeyal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye malaayika yi buñ ko waxee bëri nañ lool waaye sëriñ bi dafa wax ne turran la wax mboolem seen malaayika yëpp dañ maa sopp ci liggéeyal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek moo ko yeyoo ci madox yi ko sëriñ bi di def di ko tagg ay madox yoo xam ne yu rafet la dem ba ne axaqu jumlatil wara bil xitma bi nasmin wa nasri rasulu rahma nee na ki gën a yey ci mboolem bindee fi liggéeyal ci di ko way ak di ko wesar mooy way yoo xam ne mbind moo xam ne wayuñu ko loolu ki gën a yey ñu koy def ñu ko war ko defal mooy yonent bi nga xam ne mooy yonent bi yërmande kon kooku rek moo yeyoo di way moo yeyoo di tagg moo yeyoo di wesar moo yeyoo di ko di bañ a wesar ci way yi kooku ki ko yeyoo mooy kenn ki nga xam ne mooy yonent yërmande bi muy sallallahu alayhi wa sallam dem ba bi ci biir sëriñ bi na ko anta nabiyu wa rasulu wala humaam bi kan qiyaadu saalihiina bi zimaam mu ne ko yow yaay nabi li nga xam mooy koo xam ne sol nañ ko waaye wa rasul yow yaay ndaw li yow la yàlla yónni nga wàcc ci biir mbindeef yi ngir jottali leen li la yàlla yónni nga xam ne yàlla dangaa njëkk nekk nabi yi ba pare nekk rasul nga xam ne ñaari martaba yëpp suñu borom jox na ko yónni bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi na ko yow yaay njiit kon njiit mi nga xam ne mooy njiit gu mag gi nga xam ne képp kuy topp moom ngay topp
mooy sallallahu alayhi wa sallam. waaye li ci gën a yéeme mooy bi kenn xiyaadu saalihiina bi zimaam gaayu yàlla yi baax yi nit yàlla yi sell yi saxaaba ya ak ñi nga xam ne ñoo toppoon ci saxaaba ya ak ba ci awliyaa yi ak nit yàlla yëpp ñu ngi wommatu ci noskor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne buñ dee xool daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak martabaam ak li ko yàlla defal ak boo ko xoolaatee ñi nga xam ne ñooy ay ñi topp ci ginnaawam te nit ñu baax mi ngi mel ni géej ñeneen ci des mi ngi mel ne am ndox maanaam géej ak potu ndox. masalan géej ni mu ëppee potu ndox sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne mooy géej awliyaa yi yeeg nit yàlla yëpp dañu mel ne ay potu ndox ci ñoom. kon kooku darajaam rëy na kon Seexul Xadiim wax na ci lu rëy. xam naa incha allahu dinañ ñëwaat ci beneen partie ñetteel bi. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.